na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo ñu dugal la ngeen bokk ñu ko njëkk a jot jërë ngeen. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp tey ndokkeel jullit yëpp nga xam ne ëllëg gi si biir kuñ ci woo boo sañoon wuyoo ab jullit yàlla na yàlla dimbali bu ñuy woo jullit ya nu bokk tax di sant yàlla mi nu may ak tal ak ak fekke ba ñu mën a jooxe lu ëpp ab xaaj agun ci koor gi yàlla ko yàlla nangu mu mel ne ñi ngi toll ci weer wu mag jamono ju sell muy bëccëg ak ci guddi yoo xam ne la ca ab jaam mën a mànge ngoor ko suñ ko doon jaay du sañ a waxaale ndax du am mu jege jamono jooju nag buñ ne laa xaaj na xaaj duñ xaaj ñaari xaaj benn xaaj ba jàll nañ seet noonu jàlle kenn ku ci nekk delluwaat ci boppam te xam ne adduna noonu la doxee léppay wéy loolu séentu bu xasee ba agsi ba nga xam bis ba rek jàll mu dal nañu ci koor gi kenn ku nekk nag war naa mën a taxaw xoolaat xaaj bii jàll nu mu jàll moo gën a xam ñépp boppam lépp loo ca xam ne ba mu koy def ba ñu tënk ko fa fekk mu fas yéene jëmale ko kanam xam ne yoon waa nga noonu waaye lépp loo ci xam ne bëgg ko fa fekk bëgg ko nett la ci benn xaaj ba ci des na gaaw laf xët yee ubbiwaat weneen xët bu yees fas yéene bind moo xam ne bu ñu naan jàngal ñépp dégg booy jàng sa bokk yépp ak sa sopp yépp seen xel daal kon boobu koo xam ne daa amoon càggante ci ab xolam ba xol ba tàmbalee xomaag walla boog bakkanam faraw rëcc ko na ko jéem a dabi ndax lay wéy ma ngay wéy te du dellu si waat koor nag ay ngëneelam yàlla daal moo ko xam ku ñuy wax abu umamata nee na ñëw ni si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga digal ma jëf joo xam ne su ma ko jëfee mën naa caa jaare tàbbi aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jox naa la koor ndax amul lenn lu gën a gaaw ci yóbbu leen aljanna dul koor nee na ma bàyyi ba mu amaatub diir ma dellu si waat wax ko la ma ko waxoon mu wax ma la ma wax kon bokk koor mu doon toll nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne weeru koor bu agsee ku ca dog bis boo xam ne bii amul ngànt lu sharia tudde ngànt ba may ko mu dog ca su wooraatu li des ci àdduna sépp lu tax mu jot àdduna jëpp li ci des ci ay bis lu tax mu mën koo dabal kon boobu ku fekk ngay dund te amul wér mën nga koo def te kenn mën na ko bañ a xam ci koor rek lañ masa jaamoo yàlla ñañ leen jaam bu jëkk daal lañ leen jaamoo mu nekk waaye ci koor daal lañ jël ci jaamu yàlla ndax li tax koor di wéral ragal yàlla nit ki yu bare na fàttali nañ ba tey ne nit mën na dugg foo xam ne moom daal moo fa nekk moo ko yàlla waaye daal gisu fa jënd jëm gi fi jëmul ci mu gis fa lu ñuy lekk ak lu ñuy naan xel mën a yar ci yàlla kat moo digle ne bëccëg gi bu ko kenn lekk bu ko kenn naan mu bàyyi fa lekk ak naan
kon boog kuy woor mën naa am yaakaar ci ne moom mi ngi teg tànkam ci taxawul la. ñaareel ba it topp ndigalu suñu borom la. suñu borom buñ doon waxtaanee ñii wax ñëpp di wax ñii bind di bind yéen defal nit te nit mënu ko am feneen la ñuy bind dana jeex ñay bind dem ba jeex tàkk. moo tax mu tënk ci alxuraan ne su ngeen doon lim xéewal yi leen yàlla xéewale du ngeen ko mën a lim ba mu àgg. wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. kon boog comme fekk ngay dund am na ñu fekkoon te dund nekkatuñ fi comme fi fekk nga wér am na ñu fi nekk te wéruñu ñàkk a wér dong moo tax say diggante ak moom. bu ndigalul yàlla li yembee ba yem ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram di seetal nit ñi seen yaram yi am na ci ñu wax ne bu koor gi ñëwee seen ab liggéey day wàññi ndax faj gu muy faj aw yaram ndax coq moom mënut a andi fu wér. waaye ñetteel ba it not bakkan la kenn mënut a topp ndigalul suñu borom di teg sa tànk takk wala te nootoo sa bakkan ba ndax sa bakkan day xëccoo ak lépp lu niroo ndigal. bakkan day xëccoog nit ki ndigal danaa ko gaawal bala maa taxu ci keneen bakkan naa ko tey nga ne ba ci kanam tuuti teel na naaj wi tàng na ba jant bi soxla. kon boog yi daje ci ko dafa bari day firndeel ragal yàlla nit ki di firndeel nit ki teg gum tànk teg tànkam ci ndigali suñu borom yi waaye day teg tele nit ki ku not bakkanam a ngi waaye lii mbokk mi doon fàttalante léegi yàlla na ko yàlla fay muy bisu xare Badr siiw na lool ci ne ci weeru koor la amee am nañu woro am na ñoo xam ne ku ne ci tukki la nekk xamul day jël si wàllum de waaye ña ko boole woon ak woor ak ña ko boole wutoon ak woor benn pas-pas bala ñaar yëpp lañ may waaye alxuraan dana wa an tasuumu xayrun lakum am na suñu buñ xasee ba woor dootuñ faste xànc ak morom ja xanaa seenum xel war naa dem ci waa Badar am na ñoo xam ne it dutuñ génn duñ gis jant bi xanaa foofu moom lu fiy tàng-tàng foofa koy gën a tàng fuuf ba léegi si foofa gën a tàng Sénégal waaye it ya ca aju dafa bari kon koor waajaloon la ay jullit ñu def loo xam ne dañ naan mënta am saa bu ñëwatee nag kenn ku ci nekk gàttal la yow mii bu ñëwoon tey la ji danga kaa war a bokk ku ko jàppaloon rek mu yomb ci moom lool waaye ci koor it danañ ci gis ne dana boole aw nit lool ndax mbooloo dana toog am ku ne am leen barkeelu ñoom ñépp ñu ne damaa war a dox bu dul wéeru koor yi da nga koy gis ci am ne koore gàtt na dangay gis ñu xel li joxe kii ne damay bàyyi ba ngoon ndax ñu teggee kii ne damay bàyyi ba jul timis loolu soo yàggee dégg waxee da nga xam ne kii daa woor waaye damaa woor lay dégg ndax ku fàttaliku xadiisul gaar war ngaa xool fukki fan ak juróom yii weesu ci koor bi ak la teg natt sa bopp ak ya ko jiitu ndax lii weesu bis mën naa ñëw ma ñaan yàlla mu musul ma ci loo bëgg a mucc hadiisul gaar nan demee war mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nett leen moo wax ne te lu mu wax dëgg la kenn ku nekk léeg-léeg war may xool lu mu defoon te yàlla tax nu mu ko defee woon te yàlla tax junjëlaale koor day dëggal ragal yàlla nit ki waaw kon ndax ragal yàlla mën naa ànd ak njistal waaw wala déedéet ndax ragal yàlla mën naa ànd ak aaw loo wax rek xawma safurlaa loo def rek bëgg nit ñi gis ko buñ ko gisee wax ko
ñu jal ko mu ne jàng ñaan ma nga ne moo ko def ndax loolu mën naa def taxawal la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne am na ñett ñoo xam ne dañoo àndoon di dem bi ñuy dem ba jant so ñu lal panaan ca wóoluwuñ naan dafay fay ñu seen am lëm mu yaatu mel ni néeg ci aw doj ñu dox wutali ko bañ fa àggee mu mel ni néeg ñu leen koy buub ba mu set wécc ñu lal taal am ngànj ngelaw na way aw doj jóge fële wàcc ci bunt bi mel ni kubéer la ñu ne alhamdulilah rabbil alamin ginnaaw tëj nañ bunt bi xëy yeewu defar ndékki gannaaw buñ jullee suba ba noppi bés doj bi ne kekk ndax dafa tëj bunt yi kenn ci ñoom ñett sax bu ñu àndee mënuñ ko yëngal waxuma laa pànkal xëy sa magoon ne kenn ku nekk nag na mas a xool lu mu mas a def te yàlla rek tax mu def ko tawassul ba xam ne yàlla su fekkee mas naa def nangam danga nangu génn ma ci njàqare bi kenn ki jëkk a wax daf ne moom ay waajuram dañoo màggatoon lool màggat mu tàmmaloon leen bala ñoo reer mu defar leen li ñuy wax moseer yi nga xam ne mag da cay jàpp ba bañ sédd la rek yàlla dogal nag bis ma di ko def doo gis ba bis sàngam mu génn yéex a ñëw fekk màggatam ñooñe nelaw ndax dañ leen a fàtte reer boole ca mu defar moseer yi ba noppi di leen ko yët si fekk ñuy nelaw mu toog fa yor ko ba bët set wicc moo ne xissa bu ko niru ma sol naa am fii kuñ ne téel ma xar bii mu fa la taw kay mu téye ko ba ñu yeewu këri gone yi fanaanoon ca benn néeg ba ñoo yee mag mi mu tàllal leen ko ñu daal di koy xéewloo mel ni ñu ngi ciy soog a jot mu ne nag yàlla su fekkee loola sa jëmm jaa taxoon ak xaqe waajur yu ma doon topp doj wii teggi ko fii lu génn dem ci suñuy soxla doj wane kër na teg kenn ka ne moom ak mooy yàlla moo ko dëgmaloon mu dem di ko sabablu ji bi mu koy sabablu mu të ba benn bis mu jàppale kam ko doon seqal ne ko xool ba xam màkk nag yow a fi nekk mu xool ne ko mag yow doo nga fi nekk na gaaw mu ne ko am na koy ñetteel de mu ne ko comme mu ne ko yàlla mu ne yàlla mu ngi ko tudd moo tax mu baax mu ne su fekkee yàlla loolee yaa taxoon ma baax dimbali ñu génn ñu ci xat-xat bi ñu nekk doj wane kër na teg waaye keneen ka moom moo gën a yéene da doon liggéeyloo aw nit di leen fay ñépp ba mu des kenn kooka daal ne mel gisatu ko mu fab la nga ko war na fayee jënd ca lu mu yeewal ko fa loola di dox ba doon lu ne jóg bari lool ba xamutul limba nga naan diw daa bari alal diw daa bari barke boroom na ño xeet ne ko ak sàngam liggéeyal laa jotu moo woon a fay mu ne ko sa pegg kat màgg na fi léegi lis lépp yaa ko moom mu ne ko bu ma ñaawal waaye mu ne ko ñaawalu ma la yaa ko moom sa alal la jëlal kooko jël lépp mu ne tocc mooy nag yàlla su fekkee loolee yàllaa tax ma defoon ko yaa taxoon ma def ko delloo ko àllam te ma laa koo miin wala mu yóbbu ko ñu yéegi ka wàcc rikk génne ñu ci xat-xat bi ñu nekk mu mel ni ponk la doxe si gannaaw na yéex doj wane ko pour xet ñu génn dem sa ñoom kon bokk kenn ku ci nekk la ñuy jëf
na fexe ba yàlla daal tax bu mu ca njistal bu mu ko wane koor nag neexu la njistale waaye am na yu ñuy àndal yoo xam ne mënees na caa njistal mënees na koo naw te su boobaa nag kenn ku nekk na nag bis bu mu toog boo xam ne mi ngi ci xat-xat yu metti mu xool ca gannaaw jëf ji mës a jëf te yàlla dong la ko seereeloon ba xam bu sottee mu xam ne yoon waa nga noonu yàlla rek ma ta seere jëf bu fekkee nag yàlla ni mu jegee ne ku ko woo mu wuy la ku ko ñaan mu may la mu wax mu ne teg ne xolaat boppam xam ne yàlla lam waxoon ma nga ca fam nekkoon ma nga fa wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i ida da'ani kon ku nekk ci weer bi ba mu xaaj na xool liggéey ba xam jëf na ca loolu bis bu dee ba ne ci xat-xat bu ca ñaane yàlla gaaw koo wuyu ni mu wuyoo ñee. na ngeen wéy di abonné fii ci Darou Mouhty Vision di abonné bés cloche notification bi partager vidéo yi ngir bépp vidéo yi ngeen dugal la ngeen bokk ñi ko njëkk a jot.